plateforme yi Youssoupha Niang moo nekk ci kàddu gi mbokk ñu déglu fu ne ñoom ci àllarba dëppoo ñaar fukk fan ak ñeent ci weeru sulet atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent 14 heures tisbaar ñaari waxtu ci njolloor gi jot na ca ñetti poto waxtu moo jot ca Baye Fall gox la yu nekk ca quartier Sancane ca Mbacke Bool 14 heures jot na ci Sénégal wër nga këpp kon dem na ba toftal ñeent fukki simili ak juróom-ñett mbokk yi ñu déglu fu ne dal leen ak jàmm tënku xibaar yi dañ koy doore mbirum Ahmed Suzanne Camara moom Ahmed Suzanne Camara moom xam ngeen ne ab politicien la ma nga bokk ci parti bi di APR Alliance pour la République bu président Macky Sall moom moomu nag waxtu wi ñuy wax ak yéen ñoo ngi xibaar ne ma nga ca commissariat central la ko fa yóbbu nag ñoo ngi xibaar ne kon procureur de la République loxoom jugo ca moom moo ko wolu wala boog moom moo santaane ñu jàpp ko lu mu ci mën doon moom Ahmed Suzanne Camara moom li tax ñu teg ko loxo kenn xamugu ko waaye nag ñu bëri li ñuy njott mooy bu yàggul dara gis nañ ab vidéo boo xamante ni bii nag daf koo def ci benn invitation bu ñu ko amaloon mu ci doon ñàkk war ma président Bassirou Diomaye Faye kon nag tey jii lañ ko teg loxo lu mu ci mën doon ñoo ngi leen koy toppal ngir ñu xam dëgg-dëgg la moo war a ñu teg ko loxo luñ ci xam rek xibaar bu ci rot di leen sëgg kon for ko fiñ ci ko faram fàcc ko jox ko ngeen déglu jaa ngeen jëf gaay ba ci kanam